xëy na am na ku war a def loolu koo xam ne xëy na mi ngi ñëw. man may kenn ci ñoom rek koo xam ni fu ma teew wala fu ñu teew ñu jël seen kàddu dagg ca jox ma ne ma naa ko wax ma teewuma ko mënuma ko waaye xanaa ma jéem ko rek. bis bi nag day bis bu ama am solo, bis boo xam ni day fàttali lu bare bari ndax njabootu Cheikh Ibrahima Fall ñoom dañoo jàppe waa Daarul Muxti Serigne Touba. loolu tamit faw mu leer ñëpp xam loolu. ba ñu déggee wala ñu gis sëriñ bi xëcc ko mu ñëw mu teg ko ci dënam ne ko kaay dem Ndar yóbbul sama jëm ma yor sa jëm. boobaak léegi ba mu dikkee gisuñ fu mu ko tàppawaatee ni ko nekkaatal Cerno may Bamba. waaw wax ji ba mu baree lettre yi bari lool la mu njëkk a def mu ko yebal Ndar da koo xëcc ba mu ñëw mu teg ko ci dënnam ne ko kaay dem soo demee nekkal man ma yor nekkal sama jëm ma yor sa jos. ma ne boobaak léegi gisaatuñ fu mu ko tegaate ci dënnam ni ko doonal Cerno ma doon Bamba. ñun nag bañ xamee loolu la ñu def li ñu ñëpp xamee nga xam ni suñu waxee culture ñëpp xam nañ ne ku dikk ci baas bi da nga xam ne waa Kër Cheikh moom bàyyiwuñu seen culture. ndax ñun xëccowuñ xam-xam xëccowuñ am-am xëccowuñ man-man ak taalibe dong la ñuy xëccoo. mooy li nga def waxtu wu ne maam Cerno Birahim ku am dara ci ak xam wala ku bëgg a xam di nga xam ni mu taxawee kër Serigne Touba ba àdduna sosoo ba tey nit mus a taxawee noonu ci ku bokk ak nga bokkal. ndax bu dee waa kër yonent yàlla Yuusufa ya wala Yaquub bul fàtte ni la Maam Mor Anta Sali waxoon bi keroog ba maam Cerno ganee àddina ne Serigne Touba sax ñaan nangu na bokkut ak la Yaquub waxoon doom ya ba Yuusufa géntee lu mu géntoon inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal xamara ra'aytuhum lii saajidiin. lu seen baay wax yaa bunay laa taxsu ru'yaaka alaa ixwatika. sa gént gii bu ko nettali sa mbokk yi. lu tax kon fa yakiidu laka kayda inna saytaana lil insaani aduwwun mubiin. kooku de la seen baay wax bokkut ak li Maam Mor Anta Sali wax bi maam Cerno gane àddina. waxtu wu ne ngeen di dégg ñu naan Sëriñ Tuubaa am kenn amu ko ngeen koy weddi te bu ngeen demee téere fekk ko ci Bani Israil. dégg ngeen téere bi wax ni yaa Bani Israil uskuru nihmati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum alal alamin. fàttaliku leen xéwal gi ma leen defal. xéwal gi mooy lan yéen a gën ci mbindeef yi waaye mbindeef yi ngeen jamonoonteel moo tax muy wax. pourtant dem nañ ba yées ci mbindeef yi. Bani Israil dem nañ ba yées ci mbindeef yi suñu borom defal na leen xéwal bu ne ngir bëgg leen doon jox ñu téye ko waaye defuñ ko. wa laqad axasnaa misaaqa bani israil wa baxasnaa minhum isnay asara naqiba. fukki jëwriñ ak ñaar la tànn ci ñoom ñu leen inni maakum maag yéen a ànd la in aqamtumu salaata wa ataytumu zakata wa amantum bi rusuli wa xazartumuhum wa axrajtumu laa xardan hasanan kon la ukaffiranna ankum sayyi'atikum. yàlla dig na leen defal na leen lu ne ci àdduna lu baax lu ne
sunu borom def na ko ci ku baax waaye taxul mbir ma dem. moo tax ma ni yéen jàngkat yi wali kulli sha'nin rijaalun wa xaasa te wa fawqa kulli fi ilmin alim. ñu xam waa kër Serigne Touba yi liñ am ndax moo ko waxal boppam. moo ne xawaytu fixal ak faaxil la xawaytu maa xawaytu saabixuuna yemu ca wa jaani xawmun muraafiquuna. ñi jiitu woon lañu làq naa lu ko raw waaye dama ko ànd ak nit. kenn ci nit ñooñu mooy kiñ tudde bis bii. waxuma mbokk de déedéet sëriñ Fallou Mbacke moo wax ni sëriñ Touba dañoo woo ci Jolof maak Cheikh Mouhamadou Moustapha ak sëriñ Massamba ak sëriñ Mor Roqe Bousso. lu mu wax awma doom te ñaari taawam teew, awma rak te rakkam teew, awma jarbaat te ab jarbaatam teew. kon lu mu bëgg a wax? maa kaana muhammadun aba ahadin min rijaalikum walakin rasulullah. yonent bi du bàyyi kenn te moom moo ko fi wutu. xanaa boo gëmul ni Serigne Touba moo fi wutu yonent sallallahu alayhi wasallam nga gëm ni Serigne Touba boroom xam-xam la. te al ulamaa'u warasatul anbiya. loolu xanaa loo dof dof war koo mën a nangu. te moo waxoon ca Mbàkke Kajoor ni sunu borom moo ni ko rabbi ashaabaka bil himmati wala turabbihim bi dars. yemu ca wa rabba kulla wahidin bima yaliqu bihi wa rabba kulla wahidin minhu bima yaliqu bihi. mu jël rakkam ji nag ñu bokk benn wayu mu def ko ni mu bëgg mu mel ko. Serigne Touba moo def maam Thierno ni mu bëgg mu mel ko. jël jëmmam def ko jëmmi maam Thierno Birahim. ndax lu baax lépp lu baax jaar na fu ne waaye ba mu fa jógee dafaa des dafaa deñ. waaye bi mu duggee ko Serigne Touba génn naa tëgul te du génn ndax ñeent téeméeraat la wax daf ko gel bu mi ngi sama loxo te du ci génn benn yoon. loolu moom lu waaye gàtt gàtt ak dégg nga loolu. la nga xam ne moom lañu wax am njàng Serigne Gana Messere Maxtaar wax na ko léegi, muy ku ñu rafetlu ay jëfam ci suñu yoon wi ñu nekk nga xam ne ñoo ko moom. ay taxawaayam rafet ci lool, mu dégg ci lu ne, waaye xam nga ni fii dégg fi lu ne moo fi tax a am lu ne. ku fi déggul dara doo fi am dara. te loolu moom bàyyi na ko xel, sóoraale na ko bu baax a baax. maam Thierno Serigne Touba da ko def ni bëgg mu mel noonu, ni bëgg mu mel ko la def. moo tax moo ne ko baax ba xëy na ko bàyyi. bi mu ko defee ni bëgg mu mel ko nag xam na ni sëñ bi bëggul li daloon Yaxuuba ak doom ya, bëggul mu dal ko ci waa kër doomi baayam yi. moo tax ku ci ne mu defal la loo xam ne mënul koo ñàkk te xam nga jëlewoo ko ci sa baay. ndax xam-xam ak alxuraan moom Sëriñ Tuubaa ci Mbàkke la ko fekk, waaye nag def na ca loo xam ni defal na leen loo xam ni bu dul woon moom duñ ko am. ndax ma waxoon ni def ko ci ndumburunkul pël muy dëngeen ji way safuma. te loolu lim def ci seen biir ñoom mag ñooñu, lim sëñ bi lim njëkk am ci lu kenn amul ci si ci biir mag ñi loolu moo jafe. ndax war na sax naa maa fi sudóori min xëllin ixwaanan ala sururin mutaxaabilin. li ñuy wax ak mbañeel loolu la rocc ci seeni xol bu mu set wecc, nga xam ne ku ci gis sa moroom da ngay jàpp ni moo la gën. te loolu mooy tax lépp baax, ndax bu kenn jàppoon ne yaa gën sa moroom kon lépp day yàq. ndax ña fi jiitu woon kat loolu lañ waxoon,
alam tara ilal mala'i min bani israil min ba'di Musa est-ce que tudd nañ ko id xaalu li nabiin lahu mub'as lana malikan nuqatil fi sabilillah qaal hal hasitum in kutiba alaykum alqital alla tuqatilu xaalu wa ma lana alla nuqatil fi sabilillah te wa qad ukhrijna min diyarina bu leen fàtte loolu ñoom ngir yàlla taxu leen a jóg taxu leen di xeex nu ñu bañee xeex te ñun dañoo génne suñu kër rey suñu doom waaye falamma kutiba alayhimul qital tawallaw yemuñu fa de inna allaha qad ba'atha lakum taaluta malikan lu ñu wax annaa yakunu lahul mulku wa nahnu alaynaa ahaqqu bil mulki minhu bokkuñu ko waa kër Sëriñ Tuubaa yi de déedéet lu fi alxuraan teg dem tegu ko fi dem da koo fee teg ngeen ñu ciy jàngat di ko dund bu dee lu ñu war a dund la bu dee lu ñu war a moytandiku ñu moytandiku ko waaye tegu ko fi rek dem loolu la ñëpp xam loolu. maam Cerno Birahim ñi raw ci yoonu murid moo leen jàngal ndax ku Sëñ Tuubaa jur loo bari bari xam-xam nangu war a doomi Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra waxoon na ni bu mujjul jamono fu doomi Sëñ Bamba aw leen fa ndax lu gàtt gàtt xam-xam xam lu yor adduna xam lu yor jamono kon bis bii tey ñoom wala ñun waa daayira Jazbul Murid li tax ñu tuddi ko Maam Cerno xam nañ ko bu baax a baax ndax liy nuru lu lëndëm ñun ñoo ko war a leeral ñun dañoo war leen woo ba ngeen ñëw ñu toog déglu leen ngeen wax lu leen neex dem seen yoon bu ñu wax benn kàddu bu ngeen teewee ndax jëmi Sëriñ Tuubaa ji rek la ñu xoolee Maam Cerno xam ngeen ne Cheikh Ibra njabootam gii Sëriñ Tuubaa waaye ab seex boo xam ne kër Sëriñ Tuubaa nga nekkoon ba seex suñ fekk sët bu mag sëtub Cheikh Ibra nañu def sëtub Sëriñ Tuubaa lañu fa def xam nañ kon li Sëriñ Tuubaa defal te alal ji sunu alal la ndax Cheikh Ibra ku jàng alxuraan la ni ko ñëpp jàngee ku am xam-xam la doon ko jëfee ku doon jaamu yàlla la waaye da doon jëfe xam-xamam di jaamu boromam ba àgg ci boromam ne ko jàmbaar ga waaye demal dellu at waxtu wu ne sama yëf ci kenn laa koy def demal ci kooko moo ni la ci man ki ne la demal ci diw moo ni la ci man nag kooko moo la tegtal boppam wax ji lu yomb dégg la Sëriñ Tuubaa bi ñu koy tegtal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñaata at la yonent bi mu génn ak bi mu génne àddina ñaata at la am na junni at ak ñetti téeméer ak juróom-ñaar te teewul mu ni dalani allahu ala muhammadi waxaadani muhammadin li samadi boobu gisuñu yonent bi xamuñ la muy wax mooy lan Cheikh bi mu àggee ci boromam moo ko dëpp yooyu mu jàppoon nag muy jàng ba xam jëfe la mu xam jaamu yàlla julli di woo di natt asaka di ko def na ko lislaam digale loolu jàpp naa ne bi mu àggee ci borom ba mu joxuñ ko Sëriñ Tuubaa amatul sens ma koy topp amatul sens muy topp loolu kon waykat dane koon ba ñuy xëccoo xam boobee nga jël ngëm jox la xam-xam ak ngën ji pas-pas ñuy xënte woo yax bu rëy nga xëy fëx ku daan damoom yax tey jox na la nos loolu mooy lu wér xam ngeen ni Cheikh Ibra li mu doon jàngale mooy lii waa Jazbul Murid di fàttalee te fàttalee dafa am solo gis nga ñi gëmoon ñi weddi woon ñu njëkk ña ak ñi weddi ñu mujj ñi ñooyam benn lañ yàlla nee na atawaasaw bihi bal mu xaw mun taaxoon daa mel dañ ko dénkante woon daa mel lañ fi bindoon mbaf yi nga xam ne bu ñuy ñëwee lii la ñuy wax ñii di wax lii benn lañ ñun nag biñ amee Sëriñ Tuubaa
bëgg duñ def la waa bani Israël defoon yaa Muusaa ij'al lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha muy leen innakum qawmun tajhaluun inna haa'ulaa'i mutabbarun maa hum fiihi wa baatilun maa kaanu ya'maluun ñun Cheikh Ibrahima bi amee Serigne Touba bëggatul leneen xoolatul leneen moo tax ku Serigne Touba moo ko gënal ku mën a doon Serigne Abdou Khoudous Mbacké maam Thierno Birahim bi mu génnee àddina bi sëñ Modou mi defal demee di ko jaale bàyyi si xat yi dane ko Cheikh Ibrahima bi nga ñëw fii daal bi ko maam Thierno yëgee daa wax ne nañ bàddi kër gi Cheikh Ibrahima amul ko yoon fu ko neex la jaar sëñ bi loolu man nañoo ñemee toog fu ne di ko wax waaye xanaa waa kër borom daaru duñ toog ñu naan bàyyi si xat ne loolu ñu fekkoon ñu ngi fi sëñ Baara bu ñu fekkoon na ko ak ñeneen ak ñeneen kon lii suñ ko defee moom lañu war a def buñ ko deful nit moom lañu war a def muy woote bis woo ñu mel ni ñu sang yu baax yi suñ ginnaaw ñu ñëw doon fi maam Thierno jàkkaarloo Cheikh Ibrahima loolu moo war a am lenn warta am lu loolu dañu ko bokk ñun nag sunu mbir daa doon mbir muy spécial xaas la ndax ñun fi ñuy amee ngërëm ak fi ñu amee ngërëmal suñu borom Cheikh Ibra sama téere nijaay bi si Modou Blay dund Murid Saadix wax na ko ca dafa wax ni Cheikh Ibra dani taalibe yi war ngeen a sant yàlla biig damay liggéey ci sama borom ba àgg fu sori lool ma dégg lu yëngu ci sama gannaaw ma geesu gis muy yéen te dara mayu leen ko lu may ngeen jóge sama kër gii ma leen yónni ko sëñ Bamba ngeen di dem daan ni nag loolu bi ma demee wax ko sëñ Bamba damaa teg ci mbaq def mi ci mbaq sànni ma foo xam ne jëfal yàlla dafa yóbbati nit waaw kon yaa ngi gis murid bi sëñ bi yónni ko muy daw nga naan kii lu muy daw fekk moom ngërëmal yàlla lay wut ndax yàlla foofu la ko affecté yàlla du la affecté ci dawal oto nga dem dawal mbaam loo ci am dara da ngay sonal sa bopp rek bari na koo xam ne day liggéey te am waaye fañ ko sa bàyyi jàng alxuraan daa jàngale ñuy bind ay kaamil daara yi di riir mu jóge fi nga dem ni da ngay móodu ji da ngay sonal sa bopp rek duppal nga dem ci la sa maam nekkoon nga nekka ndax yéefar yi leen bàyyi ci kéefar ba tey mooy loolu soo leen nee wa isaa qiila lahum ta'aalaw ilaa maa anzala llaahu wa ila rasul naan hasbunaa maa wajadnaa alayhi aabaa'anaa te awalaw kaana aabaa'uhum laa ya'lamuuna shay'an wa laa yahtaduun ginnaaw yéefar bi moo mën a wax ne li sama maam nekkoon ci laa mën a ci laay ne asuma kon ñun ñu ne ci dëgg kon ñun ci nii dong lañ mën a nekk woote ñu ñëw woo ñu sant Mbàkke ñu ñëw jox leen ci kaw ñun toog ci suuf loolu dong lañ man muy worma di nga xam ni moom la suñu borom santoon Cheikh Ibra mu ñëw fësal pour Serigne Touba ndax worma la ma ko rek la ko wax. donc nga xam yéen moo tax Cheikh Ibra am na fulla ji Cheikh Ibra nañ xam ne ko boole ak Serigne Touba njare wax la dëkk mooy kër ndeyam mu jóge jabi Cheikh Ibra déggul ne am na benn sëriñ bu wootee mu jóg di ko seeti kenn néewu ko am na ku nefee koo xam ne koo topp nangam loolu kenn wax ko ko nañ xam loolu bu baax am nañu wax ni sëñ bi ba mu taxawee ci digg daaraam di wax ne alaa man kaana sahibanaa li ta'allum fal yanfur li nafsihi fal yastab haysu saa wala wala yëpp li jinsihi am nañu wax ni loolu fa la ko fekk waaye am nañu wax ni fekk leen fa ndax histoire moom kenn du ni loo xam ne lépp ñëpp dañ koy dégg rek dooni man li ma dégg nii dong la déedéet mbir mi demewul noonu kon nag ba mu jógee foofee di ñëw ab dégg-dégg andiwu ko ab joxoñ a ko indi joxoñ boobee nag ka ko joxoñ moo ko wax na muy def ba jariñu ca kooka moo tax ba mu dikkee moo tax sëñ moom Amadou Bass ne ko ba ñuy xëccoo ngëm ba ñuy xëccoo xam boobee nga jël ngëm yow ngëm jox la xam-xam ak ngën ci pas-pas
gëm googu foo seen war a yóbbu fu mu àgg rek moo ko fa yóbbu dëgg la de ci sa maam ndax koo xam ne ci la yàlla booleel la yàlla booleel danga koy fonk soo bëggee mu jariñ la danga koy fonk def ko noo xam ni dooni def lenn noonu def Serigne Touba moo tax ba Serigne Cheikh Ibra bu yow man la Cheikh Ibra moom Serigne Touba ndax moo ne ko may naa la lu sa bët tege ci àdduna may naa la ko mu ne ko wër bët ma sama bari de ba bu mu gis lu leew loolu moom defe naan lu waaye gàtt dégg-dégg moom dégg nga loolu te waa Mbóojeen ñii di waa kër Sëriñ Modou Mbóoj nga xam ni ñoom am na ku ñëwoon ci sëñ Matar Mbóoj xam nga moom ñi sanc Mbàkke foofu Paaleen ci la bokk ñu sanc Mbóojeen moo fa njëkk Paaleen bu leen fàtte bañ nee ko Paaleen daa bëgg nangu Mbóojeen mu ni ñu ne ko da ngay dem fexe Paaleen génn Mbóojeen génn ci Paaleen ba muy dem ca mairie ba mu ñëwee ba jéggi raay bi dafa toog daan ne Mbóojeen su génnee Paaleen fu muy dugg jële ba dikkal ko Mbóojeen bu génnee Paaleen fu muy dugg loolu lay wax jële ba dikkal ko ba bu judaa wàññi ko waat te loolu mooy li am te bariwaana fu dara ne ñu koy soow wallaay nga xam si boo jëloon suñ Moodu Mbooj samp ko fa nga xam ne Cheikh Ibrahima bari doole waaw góor li ko yàlla defal ñun Baye Fall yi war nañ koo xam bu baax a baax te bañ ci am complexe suñ gànna mes wax na ko léegi adduna lu ñëpp d'accord du fi am téere bii ngay gis nii ñëpp d'accorduñ ci alxuraan ñëpp d'accorduñ ci yàlla waxee na nu ne ak ñim yónni woon ñàkkum yónni taxatul mu ni laa nabiyya ba'da Mustafa déedéet ñàkkum yónni taxu ko da gaa yi dëgër bopp gaa yi ñoo dëgër bopp boo xam ne mu ne su ko misaal ci àdduna dañoo dëgër bopp léegi nag lu ne def na ko ñu bañ jëratul mu yónni ab yonent moo tax nag Serigne Touba mii li mu defal Maam Cerno defal ko sëñ Massamba defal ko Cheikh Ibra defal ko Cheikh Ibra Sarr Njaañ defal ko sëñ Massamba Diop Sam defal ko sëñ Dame Abdourahmane Lo bu ko defalul lii daal gaa yi ñoo koy dal moo koy dal waaw kon lu baax loolu yàlla andi na ko fi di sëñ bi laata muy dem ci géej gi di liggéey li borom moom sëñ bi dafa jël aw nitam def leen ni mu bëgg ñu mel ko ba noppi mu doog dem liggéey lañ boromam ndax Daaru Salaam moom la sañ ci def fa ñeenti at mbooloo ma bari ba mel ni sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na ba mel ni yooni kër sëñ bi mel ni marché mel ni yoonu marché mu bàyyi ko fa ñëw Touba ngir daw nit ñi ak la ci loxol nit ñi bi mu ñëwee ba taalibe yi tàmbali di wàcc takk ay soxna mbooloo muy bari bàyyi ko fa dem Mbàkke bari bawoon fii sëñ Mbàkke bu soli ku war a ñëwati ku war a agsi fee na ñëw ba ci yow bu fekkee ko war a agsi la mu agsi mujj gi gaa yi bàyyi ko fi di jaar na la dem Mbàkke bari kon temps bi nit ki war a am pour dem ci bi gis nga ni mu ko defaree ci biir xasida yi ci biir xasida yi lañu ko defal ndax wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uduna benn bis soo ko doon lim ci suñu borom mi mel ni junni at toog boo bëggee dem ci moom dem gi mën naa yeex trop loolu moo ko ne taxawee tarixal xaw mi ci xasida yi la ko def da ngay jàng léeg-léeg fii kulli waxtin est-ce que ab lim mën na ko féete kaw est-ce que bilaa xadat est-ce que ab lim mën na ko féete kaw est-ce que xataa xiin est-ce que abadan est-ce que sarmadan gis nga temps yooyu ni ko Sëriñ Tuubaa dëxëñ ci biir xasida yi nga xam ni li mag mi doon jàng li mag mi doon def am juróom-ñaar fukki at gone gi moom da koy def ci genn xasida lu yeex wala lu gàtt àgg ci borom temps boobu nag moom mooy bun Sëriñ Tuubaa maa yomb ak Lambaréné moo tax
sàmbaloo ba njaay bu mbokk moom ci der ba sëñ bi di ree muñam googu da def ko fii barabu réew kaay de mu ne ko li may ree mooy da nga ne woon mënuñoo bokk jolof tey der bi xoolal de la jolof ni mu yaatoo nga ne mënuñ ko bokk ak der bi ni mu xatee kon sëñ bi liggéey na loo xam ne àddina mën nañ cee jariñu mën nañ cee lekk mën nañ cee naan te du jeex kon liggéey bi li mu rëy rëy léeg-léeg nga dox ci yoon ba gis loo xam ne sëñ bi xam ne leen doon liggéey mooy lan kon nañ ko sàmmal suñu jëmm yi nañ ko sàmmal suñu taalibe gi ndax culture Cheikh Ibra Fall buñ koy xool mooy ak taalibe kese moom noo gën a wàccee yaa ngi gën a wane Cheikh Ibra noo gën a yéegee nag yaa ngi gën a sori Cheikh Ibra Cheikh Ibra Fall culture am mooy ak taalibe kese du leneen fi ne mbàkke bari rek ñoo xam ne boo raamee nuyoo leen juróomi dërëm moo leen gën a leen nuyoo million wallaahi alxasim bari nañu ma ci xam ñoo xam ne boo raamee nuyoo leen juróomi dërëm moo leen gën a leen nuyoo million loolu nag kon xaalis bi taxul waaye jëf da nga jëf njëkk xaalis moo tax kon jëf ju ne dafa am lu koy lay taay kon dañuy wàcc suñu kàddu nag ndax sëñ Gana ba mu jógee fii boobu la jeexaloon bi boobu la ñu wutoon wax benn baat ni waaw ndax lépp lu xew kër Cheikh Ibra Fall dem naa léegi ba koy laaj ne ko yow ñeen nga bokk waaye ma tontuwaat sama boobu xam ne ñun la bokk ndax jumtukaay bi ñu yor ngir liggéeyal Sëriñ Tuubaa pour am dara boobu jumtukaay rek la yor murit bu ne wala seex bu ne wala ku mën a doon la ngeen nawee ka ne sa kër mooy lam la gënoon nuroo Cheikh Ibra rek kon loolu mooy culture Cheikh Ibra mooy wàcc ci suuf sippi sa daraja ak nangoo joxe loolu de la kon samay kàddu fii laa koy wàcce nag nga xam ni lii du ab conférence déedéet du ab conférence te ñun sax bu doon conférence man duma conférenceur waaye nag dañuy fésal dañuy génne suñu mbégte ñun waa Jazbul Murid nga xam ni lu bari lu Cheikh Ibra Fall waxoon tey sëtti Cheikh Ibra Fall yi di Jazbul Murid ñu ngi koy jéem a dëggal ngir jéem a bokk ci ñoom Cheikh Ibra dañu woon alquran am naa ci wàll waaye ma ngi ci sëddiya waaw léegi nag mbooloo mu toll ni Jazbul Murid di sëtaati Cheikh Ibra Fall di taxawal daara ji loolu bu yoonu Baye Fall sosoo ba léegi ñu ngi koy doog a gis kon ñi jéem a dëggal seen kàddu maam boobu loolu nag muy man ak keneen ak ku mën a doon te Cheikh Ibra Fall ñor la ndax alxuraan ni Cheikh Ibra kat bëgg du alxuraan ni ñeneen de déedéet ndax bu dee alxuraan ni ñeneen ci koppate lañ koy wane ñoom ak si su alaaji da ngay kaalawu di wan ni yow gënoo kenn ñun bu dee ñu na dañ koy jàng di wan ni ñun gënuñ kenn ñun dañoo nangu ñu gën ñun toppuñ xam-xam xalaat la déedéet du xam-xam bi donc li ñu jàng ci téere bi lañuy topp déedéet ñun toppuñ am xel ndax ku jàng ba xam li tax ngay jàng bay xam mooy nga jëfandikoo sam xel ñun jëfandikoo noonu suñu xel ndigal lañuy topp ndigal nag saa yoo xoolee ka la ko digal doo juum waaye saa yoo xoolee fa mu jëm da nga juum iblis loolu ko alak moo ko bàyyi sawar ba tey kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu